mbirum terrorisme mbir la moo xam ne mu jar a teytalu la ndax ñun Sénégal mosuñ fee gis action boo xam ne dañu ne borom dafa jublu woon rey diw sàngam wala ñu ne dafa jublu woon déstabiliser gouvernement bi wala benn organisation internationale boo xam ne dañu jógoon pour attaquer ko def fa action ñu téye leen loolu boo demee ci ñi nga xam ne ñooy définir terrorisme noonu lañ koy définir Sénégal loolu mosu fi am kon donc Sénégal li fi am mooy ay nit ñoo xam ne dañu am ci ñoom njortu yu ñaaw téye leen wala ñoo xam ne tukki woon nañ dem ci zone boo xam ne dafa am conflit comme fu mel ni ki Nigéria am na ay xale yoo xam ne tukki woon nañ demoon nañ foofa ñooña ñu jam leen tuuma nekk kon dañu participer woon ci guerre boo xam ne ñu ngi tuddee la guerre sainte xale yu mel noonu ba tey jii ñu ngi tëdd fii ci camp pénal ko defee man mbirum terrorisme da man mi ko vivre dund ko damay wax ne lu ñu war a xoolaat la danay faral di wax ne terrorisme benn arme de combat la boo xam ne gouvernement yi ñoo ko téye gouvernement bu nekk nag am na objectif ci terrorisme am na ay cible ci terrorisme yoo xam ne ñoom ñoo leen soxal Sénégal comme yàlla def na ko muy réew mu réew mu dal mosul am problème man dama gis ne njortu yu ñaaw yooyu ñuy am ci ay doomu aadama di leen téye comme sama kàmman loolu ak boppam lañ war a njëkk a seet ci lislaam ndax ab jullit war na ko def lislaam dafay wax ne yaa ayyuha alladina amanu ijtanibu kathiran min ad-dann inna ba'da ad-danni ithmun fii réewum diina la am nañu constitution am nañu ay loi waaye nag am nañu alquranul karim te moo fi jiitu alquran moom dafay wax ne njort yow mi koy def ci sa mbokkum jullit jëmmi njort bi ak boppam yow dañ la war a daan kon ñiy jékki-jékki rek soupçonné benn waaye am ci moom njort lu ñaaw ñoom l'islam daf leen di daan ndax daf ne loolu da ngeen ko écarté bokkut ndax délit la bàkkaar la ñun nag ñu mën a jël njort def ko base boo xam ne danañ mën a jël Pape Ndiaye léegi wala ñu jël Sëñ Ibrahima Sall wala ñu jël fële am Aliou Ndaw na ko yow daal soupçonné nañ la yaakaar nañ ne yaa ngi def lii ak lii kaay ñu téewaal la fii islamiquement loolu diina la ko. arrestation préventive. préventive xam nga préventif arrestation préventive moo njëkk a reelu te pourtant boo demee ci convention bi nga xam ne moom la Sénégal signé ak mboolem réew yi nga xam ne ñoo nekk ci OCI yi dañ cay gis loolu dañ cay gis arrestation préventive loolu li muy tekki ci wolof dëgg-dëgg mooy nañ téye nit ki ndax dafa am luñ bëgg a fànq luñ bëgg a fànq islam la wut loolu doonte OCI ci code boobu moom bind na ko mais l'islam na ko